Welcome back, ladies and gentlemen. Mungi nono. Nene ñi ngi fay encore une fois. Ensemble sur mon défi. Intervention la ñu fi wo. Kenn duko ray xétu jaam tour yi la tour la de il s'agit d'une couleur mom la badian bi di xol nonu en ce moment lay en train de respecter les lieux ngi nonu néna fofu la koy xéñ comme ce parfum bi ngay laal rek dongo té bi di fofu yaay xol mungi non day laaj nga inspecter fep xol ban ban yeek ruk rukan yeb eram la bi day dal bi yeb ta sax bi wala ci nek fa ya mi nga tejé féré fa ko gis mu nek fi ma tek né sama tante fé dëgg def na ci buntu fofu fofu la jaar ta bi ñu wo fofu ni fofu la neewon après ñu gis ko mu dem fofu ñew nak day yé quoi mo fofu ñew woor ko gisuko mu ni ma fi dafa wotof lu ñu wat day ñewat man bi bo lo wax ni la dootu ñewat war wax lol de na al ad wala khaiss do ngi den bu ko man man day bu na man la ma ñëk ci kon non dama nan la dina ñëwaat de man ni ma ñëwé ni dina feñat tour la té kenn du ko ray ko ko ray man nga am problème après wamay whatsapp avay ma sé numéro whatsapp mo lañ ñi ray jaan ba tay ji ni ñu ngi teudul am problème ba suba la la ba suba nga déglu sama kali baax baax nga déglu dama ci wax man ak laat man nga ray ko nga ñakko ray sama ñëkku sama neex sa duma ci wax kenn dara bu ray ñakko ray man sama ñëw ci bobam mo ñëwé dal fekk la ngay ray sa damay dem sama woon mo ko lay gis nak na ko japp lima ci war def da ko ci def lima lay wax nak bu la doyé nga def ko baax na bu la doyul man damay lay waral dina wax sama déplacement yi jaar di tour la tour la kenn du ko ray non du bobu du defé dara sax nekul ni yow dalay dila xol nga taxaw diko xol mo ni tek nga di tek li leg mu ni fil taxaw ndax gessam ndax nak demen esseti nga taxaw di xol nan ndax li sax jaar la wala jaar fekk jaar la yalla ko may tek haram bobu mu tek war da man do ko fogué nekul ni jaar du bay gis rek mu mat ma wala mu do song ma dedet du bobu mom ñu wax ni bu du bi tour la da am ni bi liggey bi bu ko jappé sax bi mu laaj dañ koy dem def yobbu ci alibi bay mu dem ndax yef jambour la du mu ray yaay deg bëjër bobu mu wax non la tamit na la li am bëjër bobu da am leneen lo xamanteni ni la am ni andal bu ko defé ci kër go xamanteni ni kër gu bëss na ko ni lepp lo xamanteni ni do ko ne ci kër gi dina ko suñu dara du joggé ci alaba da di ñew mais lepp lo collectiré won ci kër gi mo ne ci pax mu ñaka ne ci pax ci borom bi dina la ko te bu la ko ne du gañ do am sal sal man la bindal mu ngi may filmé ma sappé bay sampu lepp lo xamanteni dekk na ci kër gi dina fay te dara du joggé ci alaba bi ñew fi mais li nga xamanteni ñoo ñun tay mu demat ni mess tour la da ngay taxaw ko mom ni diko xol gëm bo xippé do ko gisat dug nono mum ci biir nek wut saxu ñu wara japp bu mu gis dara ba tay xam na lu doon waye ñu bu jaxal bu re keneen nak mëna dof ndax day jom ni ndax du am bax du am dara ñu xam nañ ci dara mais xet jaan bi du gañ du la mat du la fekk nga tok mu dal lay mat ya koy bëgg ray mu sok la mat xana nga jëlé ñoo di dang koy ray baba dina jëng ndax ko do dorat bu yagge mu jëng waye mu du la fekk fi nga nekk mu mat la dédé matam nak baxul ci kaw nga koy ray nak la maté kenn dulu tis la venta rek après du gaw yalla bilay ni ma fay xena xati
la war respecté mom la gam ah mu ngi non non la len ko badian bi waxe meun naño dem rek mu feñat daño genn rek jaay gisat ko ngi ngi ni dama jaar lu ndey mu ngi non ci pax bobu non la mbiri di xoyam xoyam il s'agit d'une couleur badian bi daf ko wara extirpé voilà maron da maron dina maron am na lu noir sax defena mo mo nga xol yaasin mo waxon fuma jeug pandu may ne di pandu ko dama ngi ni teddu waw neena gis na mo ni teddu waw mu jube gis na ko gis na ko no waw ko ko teddu ko ñam ram melni fi bismillah ma sala ba bu jube re bedda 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 agit mo gis la rek jaxal ñoo gën ñu gën dañu jaawale gën ak gis loy gis lu wara ñew après dañ ko gis ñu won na la ko guddi waye après won na la ko guddi ka xal moyam loko dak dak ñi fi lay daw ko mom tedd japp ñam ram mo rek so bu ma dé teul fi fi mëna mu fe bouger sang yaa ngi ñu né teul fi bu ñu ubé fi rek la bouf fi nga ñew fi dé na tok bi mu waxé lool nga ko fi na may xey mu ngi non jëk dañ fay jaar après dañoo dem bay genn ñu woowat dañuy bëgg muy leer voilà mu ngi non utilise l'avantage rek encore une fois ensemble so des vie vient de mettre en collection une autre couleur poussel bo ragalé mëno ko gis ñu non di wayé ko maru badian bi mu ngi defay bagage am tay ay saram tour la nangul guer lu ngi teud fo mu teud rek gis nañ ko leg lepp la ma di ñu wax rek kiko man ak kiko jëm bokk mi non like we do it every day just to help people just to save lives mi non jeriyef serigne touba jeriyef serigne touba yaram mam cheikh ibrahim fall
muy non bafal bi yeugalati na sagu bi tak nako xamna dañuy ñew joxante di dajé fenen légui parce que ñun ñuy waat benen intervention comme ni ngay défé tourné spécial every day day by day 24 24 7 7 love and respect guys.